dañoo wax ne sëñ bi mu koy liggéey jeewal maanaam kenn ku ne ci ñoom ñooñu yaa wàccal sa bopp. ne ko waaw ne ko mën na diw di doomi diw ak diw. waaw suñu saa turé nii bari na lu mu koy nett. waaw bari na lu ñu wax ne suñu ëpp laat moo ko nett. te maanaam bi mu koy liggéey ñoom ñëpp kenn ku nekk bis booba yaa wàcc ne ko mën na diw di doomi diw ak diw ak diw. waaw te tubaarikàlla foofu la taxoo ñoom nag. waaw parce que sëñ bi moom boo déggee ni muy waxee ci ñoom Baye Ndiaye. waaw xanaa day mel ni moom da ñu nekkee woon nii lay nekkee ak ñoom. dañu fu mu ne. waaw dañ fa ne. xamanteeg ñoom. waaw dañuy wajal bi rijaal batni kiram mu'in fi daal fi maram na wajal mu jiiraani wa rufqati na nga leen ñu doon samay dëkkaale doon samay àndaale. daal ne tamit nag ma may ci ñoom loo xam ne bët musu caa tege xel musu koo xalaat. waaw ci heure bët. waaw dama si jox ndigal. man damay laaj ndigal ci sëñ Ba. yow war ngaa joxe ndigal nag yow fi mu ne fi mu ne moom mën ngaa joxe ndigal. loolu moom ñeme. Baye Ndiaye xasida lañ wax ñeme yàlla rek. yow sa dàkkantal mooy Baye Ndiaye xasida. yow amatoo sa digg xasida amatul ay kii. xam naa si mbir laa moom jàngal naa ko ñaari yoon benn bu seen góor la. te jox na la ndigal nga jàng. boo mën a jékki bu jékki dama jox ndigal jàng boobu doon naa am lu ne ma di ko ci dégg. luñ cay wax tamit wax dëgg yàlla ci jamono yooyu gëm naa ne li ñuy wax moom luñ ci wax rek lu ko ëpp nga ci. waaye comme booba yàlla dama cee xeer te moom doomi sëñ Tuubaa la. te jàng naa ko ñaari yoon te dégguma maanaam am na ca boo xam ne booy jàng ci ba yegg si ci asxaabul kunaa. ci la ma amul ku ma wax ne ma kaay sëñ bi ñaanal la waaye kooku fàlliwu ko damaa wéer xasida gi ba mu àgg. ba mu àggee bi ma nee gees fekk ku ma sëñ Motula booba mu jëg mi ngi ci côté bi nit ñi di ko nuyu. maraam ñëw nuyu bi ma joxee loxo mu ne ma yaa doon jàng ma ne ko waaw mu ne ma ndax da nga koo wattu ma ne ko dama ko doon xool fii jox ko téere bi mu téye ba mu neex joxaat daal di tawarikal joxaat ma ko. ñaanal ma jëlaat téere bi ne ko dama la ko jox addi mu ibbi ko mu teg noonu ci peggam. loolu am na yoon woo xam ne loola la. am na beneen yoon woo xam ne nag boobu ba mu ñëwee ba ma tàmbalee jàng ba mu sori. comme na ma baaxoo def rek man bu jeexul du ma bàyyi bi ma jeexalee bi ma geesoo ñëw fekk naa booba moom mu dugg ci oto bi ba dem yooyu yëpp kër sëñ Saliou gi ci Mbuur léegi nag amu jëm bu ñëwee day dal kër sëñ Moustapha bu sëñ Bachir yoon woowa nag ak guddi la bis bii ma lay wax tamit booba waa wilaaya ku mel ne Moustapha Mbaye bii may wax bu ko déggee nana ko ñoom falaa leen fekk ñu bëggoon a kuréel bàyyi mbay seen ma yoroon kër gi ne leen sëñ bi dafa xaw a sonn da ngeen di bàyyi ba suba yàlla atte ma ñëwee nag man ma dugg ci kees si tegete boobu bunt yi benn tëjëw ba ci mbaar mi si mi genn bañ gàcce ne fi ma nuyoo noonu ñi ma am na ñett ñu toog ne bi ma nuyoo ñu fay ma nuyoo wéy ci seen waxtaan ma bëgg a romb mbañ gàcce gi nii rek ci laa seeni sëñ bi ci lippikoo bi mu tëdd nii soonu ñu indil ko lu mel ni tabrier tegal ko ci kaamil ab làmp téem ko nii ma nuyoo daal di ak si ci moom daal di koy jox daal di nuyu mu jàmm sant ma ne ko man de daa am xasida bu ñëw asma adu badri boo xam ne damay faral di ko jàng waaye nag bu ma koy jàng sama xel bi yëpp ci yow lay ne yow laa koy jàng dinaa koy jàng di la ci ñaanal waaye nag léeg-léeg day xaw a am nu mu demee ci man ma ni woon nag bu ma la gisatee danaa la ci laaj ndigal ba noppi mu ne waaw sàllaaw bu dee lool rek sañ ngeen koy jëfandikoo baat bii la ma wax looloo ma ci bàyyi loolu mooy ndigal sañ ngeen koy jëfandikoo. waaw kon alhamdulilah ñun daal ñu ngi taasu ci sa barke. waaw ma ne ñu ngi taasu ci sa barke. ñu ngi taasu sa barke ak jotaay yooyu nga amoon ak moom. ñu nit fas yéene di ci barkeelu. fu ma jëm nag mi ngi ak man. fu ma jëm mi ngi sama saak moom. waaye nag dama koy yëkkati. waaw jeex na mi ngi noonu. xam nga daa bari ay net bari na net li ñu ci net. waaw te ñi ko net leen kenn du ko weddi. ndax bii may wax dinaa bari lu ma ko wax sëñ Cheikh naam sëñ Abibu moo ma ko njëkk a nett bi nee na ma booba sëñ Fadlu Mbàkke mu sëñ Tuubaa daa yor téere sëñ bi gis ko daal di ko koy laaj mu jox ko moom sëñ mag mu ne ko kii yëfi mag la du yëfi gone lii sëñ Cheikh naam sëñ Abibu nett la ma daal di ne sëñ Basiiru tamit dafa wax man ne suñ baree luñ koy jàng waa banu Israël duñ nekk ci jàmm muy yëfari noonu lislaam duñ nekk ci jàmm te ñooñu dañoo yor maslaay adduna yu bari
suñ borom da ko teg seeni loxo te ñooñu buñ nekkut ci jàmm nun duñ mën a nekk ci jàmm ñoom ne buñ ko dee jàng lu bari xam naa nag looloo tax xañ ñu naan ndigal ni pour tënk rek waaw bañ di ko kii bañ di ko naan comme ni ñuy def jaalibati fi mu maanaam daal jaalibati moom dañ koy naan fi mu xam nga jaalibati sax